dafa am benn proverbe bu ma mës a lire mu gàtt lool neex ma lool waaye dafa ne le pardon à moins de frais. C'est vrai fii ak nit ki moo ngi am plaisir u baale plaisir u jommal sa bopp dara jommal sa bopp saaganteeg weranteeg xuloo wanteeg nooneel da ngay sentir à l'aise ak sa bopp. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bidafari. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu lu ñëwaat ak yéen ci benn vidéo bu gàtt boo xamante ni partage la boo xamante ni amaana lenn la lu ñu ñam ci cafkaay baale ñu bëgg kaa partager li ko waral jaru ko waaye dinañ ñëw rek ci benn aaya boo xamante ni lan mooy secret bi tax yàlla subhaanahu wa taala mu wax aaya boobu noonu yàlla dafa wax ci alquran mu ne wala tastawi alxasanatu wala alsayi'a idfa' billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu cadaawatun ka annahu waliyyun xamim wama yulaqqaaha illa alladina sabaruu wama yulaqqaaha illa du xadin cazim. yàlla dafa wax ci alquran mu ne wala tastawi alxasanatu wala alsayi'a mu ne xamal ne lu rafet ak lu ñaaw du ñu yemoo abadan. léegi yàlla ba mu waxee loolu ba pare nag dafa teg ne idfa billati hiya ahsan del jëf yow li gën a rafet à chaque fois bu la nit defee lu ñaaw def ko lu rafet bu la defee lu rafet def ko lu dàkk loolu. yàlla ne même bu doon ne diggante ñaari nit ñoo xam ne noonoo dafa nekk seen diggante kenn ki di noonoo keneen ki mu ne bu keneen ki di rafetal rek kenn ki day mujj mel ni Umar mel ci yenent bi. Umar dafa jëloon jaaseem ne day rey yenent bi bu déggoon tur yenent bi daf koy déranger mujj bi nag képp ku mu dégg muy wax ci yenent bi lu neexul yaa koy déranger. kon yàlla mu ngi lay wan ne booy def lu rafet rek sa noon daf lay mujj a bëgg. loolu nag daf ñoo dal waaye dañ ko bëgg a jàngale ci misaalu alquran bii ni yàlla ne xamal ne nag wa maa yulaqqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqqaaha illa du xadin azim. xamal ni jikko boobu noonu mooy di rafetal ci kaw ku la ñaawal jëm ci yow mu ne duñ ko jox lu dut muñkat te duñ ko jox tamit lu dut ku am cër bu rëy ci yàlla yàlla nañ ko yàlla may. al imam ali zeynul abidin ibnu al xusayn sët la ci seydna ali karamallahu wajhahu. xusayn moo ko jur xusayn seydna ali moo ko jur. dafa mës a génn ci benn dëkk rek di dox benn waay boo xam ne dañ kaa fay alal ju bëri pour na wax ci moom lu ñaaw mu génn ne ko anta zeynul abidin est ce que yow yaay zeynul abidin kooku ne ko waaw mu ne ko anta cheynul abidin maanaam zeynul abidin li muy firi mooy taaru jaamukatu yàlla yi waaye mu ne ko yow yaay ñaaw teefu jaamukatu yàlla yi. gaa yi yëngatu parce que ku amoon mbooloo la ñu nar a dem ci moom mu ne déedéet déglu leen ko rek ba mu noppi li muy wax mu xas ko ba dara desut ci moom. zeynul abidin radiyallahu anhu ne ko mu ne ko yabna axi ama wa kullu alladi dakarta fa huwa fiya wa ma xafiya anka azam. subhanallah. zeynul abidin ne ko yow sama doomu frère lii nga wax ci man nii yëpp ci lu ñaaw dëgg la moo ngi ci man ndax nit ki loolu ci toroxlu la ak xool sa digganteeg sa borom moo tax mu ne ko li nga wax ci man lu ñaaw yëpp moo ngi ci man mu ne ko waaye nag xamal ne li nëbbu lu ñaaw li nëbbu li nga xamul moo gën a rëy. subhanallah. xas na ko ba mu foog ne loolu da koy merloo waaye gis nga mu ne ko wallahi li yàlla nëbb ci man ci ay ayiba ba gisoo ko ndax lii nga tudd nii tuuti la looloo gën a bari. xoolal jëflante bi mu jëflanteeg moom ci ne ko jox naa la sama ndigg li waxal lu la neex waaye xam naa ne man sama digganteeg sama borom maa ngi ciy góorgóorlu. kooku dafa jooy ne ko wallahi maa ngi seede ne yow yaay zeynul abidin dañ maa fay rek pour ma wax ci yow lu ñaaw. histoire bi gudd na waaye nga gis jikko boobu noonu mu ngi ko jëlee ci kan mu ngi ko jëlee ci sayiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. yenent bi toog na ak ay saxaabaam di lekk benn naafeq romb ko rek ne unzuru yajlisu kama yajlisu al abd wa yakulu kama yakulu al abd. mu ne xool leen ko ni muy toogee moo ngi toog comme ni jaam yi di toogee
moo ngi lekk comme ni jaam yi di lekkee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko sigg xool ko ne ko ayu naasi abadu minni, kan ci jaam yi moo ma gën a nekk jaam. waaye dafa ne Yonent bi day toog comme ni jaam yi di toogee, di lekk comme ni jaam yi di lekkee. pour moom bu mellalee Yonent bi comme jaam, Yonent bi day mer. Yonent bi ne ko kan ci mbindee fi moo ma gën a nekk jaam, ndax Yonent bi moom mooy jaamu yàlla dëggantaan bi nga xamante ne jaamu na yàlla njëkk aljana ak safara. kon yooyu ay jikko la yoo xamante ni mën nañ ko jàngee ci jëflante gu rafet goo xamante ni sa noon bi wala ki la bañ di wax ci yow lu ñaaw, saa yoo ci jotee jàppal ne li muy wax ci yow laaye biir la, dafa nekk di la laaye biir ci ay défaut yu nekk ci yow, nga jéem a xeex nu mu génnee ci yow, mais pas nga koy delloo ci mer wala ci nooneel. dégg nañ ci Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi ibnu Mawlaaya Cheikh Ali Cissé mu wax mu ne Mawlaaya Cheikh Ibrahim dafa nekk ci tribune bi wala ci mbooloo mi nii, am benn waay bu ñëw di leen nuyu, ñëw ba ci bàyyi nuyu ko ne ko sant wi. taalibe yi xaw a dérangé wu, bàyyi na leen dara dafa maa xamut rek. kon ça veut dire que ne nit ki am na yenn yoo xamante ni modestie lay firi bu fekkee ne melo nga ak noonu. dafa am benn proverbe bu ma mës a lire mu gàtt lool, neex ma lool, waaye dafa ne le pardon à moins de frais. le pardon à moins de frais. c'est vrai, fii ak nit ki moo ngi am plaisir u baale, plaisir u jommal sa bopp dara, jommal sa bopp saaganteeg weranteeg xuloo wanteeg nooneel, da ngay sentir à l'aise ak sa bopp. moo tax yàlla wax ci alquran mu ne wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin. mu ne bu ngeen di fayu na ngeen fayu dayoog liñ leen tooñ, te loolu lu jafe la. mu ne waaye tamit xam leen de bu ngeen muñee de loolu moo gën ci muñkat bi, moo gën ci moom intérieurement, mais moo gën ci moom itam ci payoor, ndax yàlla dafa bëgg ñuy baale. wax na ne bu ngeen di baale rek ma baale. falyaafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira allahu lakum. na ngeen di jéggale di jéllale, xanaa bëggoo leen ma leen di jéggal. ça veut dire que booy jéggal yàlla daf lay jéggal te dina dindi tamit say nax-naxi xol. donc ñoo ngi ñaan yàlla ñu yàlla may xol boobu noonu. wax dëgg yàlla plaisir la bu extraordinaire boo xam ne yàlla ñu ko yàlla may ñu goûter ko à chaque fois bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin. in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vous êtes amoureux de la langue arabe, de près ou de loin, pas besoin de vous déplacer. Bienvenue à Danan Institut, une école de formation en ligne qui vous propose un programme bien déterminé pour vous initier dans la langue arabe ou propulser votre niveau. Notre programme, la lecture coranique, les règles de la tajwid, la grammaire et la conjugaison. Danan Institut, c'est aussi un enseignement islamique comme le fiqh, les hadiths et même l'étude de l'histoire. À Danan Institut, nous vous proposons un panel de questions-réponses sur la religion islamique afin de vous débarrasser de toute incertitude. Pour nous contacter, appelez au 76 156 83 02. Adresse mail tidjaniabalabbas@gmail.com. Danan Institut, apprendre devient un plaisir.